Waaw, asalaamaaleykum waa Sénégal, man la seen serviteur Cheikh Tidiane Colly dal di Bibson. Di am benn vision bu ndaw boo xam ni dama ko amoon si di si xalaat yoo xam ni dama ko doon def temps yëpp. May gis ay politiciens ñàkk fayda, ay premier ancien premier ministre franchement humilié deru Sénégal, ñu mel ni ay Souleymane Néné Ndiaye ñàkk fayda, ñu ñàkk fayda. Premier ministre dafa war a nekk koo xam day toog am expérience politique, am expérience étatique, di ko jox nit ñi pour ñu xam lan mooy état taxawu Sénégalais yi. Mais buñ demee ba ay barons yu mel ni Souleymane Néné Ndiaye, ay barons yu mel ni Pape Samba Mbouk, mais gàcceel Sénégal, franchement gàcceel Sénégal dem di wax nit ñi pour ñu ñëw ñu taxaw Macky Sall fal ko au premier tour. Macky Sall moom wóoru ko sax ni dina jàll deuxième tour, wóoru ko sax ni dina dem deuxième tour, parce que Sénégal li ñu dund ñëpp xam nañ ko. Du ay tabax ay arena inauguré ay tali yeeg affaire yoo xam ne Ablaye Wade da ko fi buggoon tabax, ay aéroport yoo xam Ablaye Wade da ko buggoon tabax, alors que le peuple meurt de faim, nit ñi di xiif, corbeille nikate ménagère bi 10 am problème, nit ñi di am problème lekk, am problème naan, am problème courant, am problème faju, am problème out, am xëy, am problème yu bëri, am problème ku leen représenté si justice, am problème ku leen représenté si assemblée. Heureusement am nañ ay nit yu mel ni Ousmane Sonko, ay ñu mel ni Cheikh Abdou Bamba Dieye. Franchement bu may gis ay Sonko ay Bamba Dieye di wax damay gis sama bopp ci ñoom. Donc damay sant yàlla ba am ñoo xam ne dinañ ko waxee assemblée, parce que ñun ñoo leen fal pour justice bi dawal yoon, pour ab Macky Sall dawal yoon, pour assemblée tamit dawal yoon, mais loolu yëpp amu fi. Alors que nit ñi ngi sonn Macky Sall di recevoir ay 300 personnes yu jugee Fouta pour mun a faluwaat Fouta, 300 personnes yu jugee Fouta jox leen 40 millions, alors que nit ñi ngi am problème lekk, nit ñi am problème naan, mais fan lañ jëm, ban Sénégal la ñu waxal? Fichier électoral bi à 6 mois des élections, ku dul Macky Sall ak ministre de l' intérieur am amuñu ko, parce que ak Kanda yi ngi koy réclamé fu nekk. Mais moo tax man leen même bu dul Khalifa Ababacar Sall ñëwul tenir ko tête, parce que xam na ni Khalifa Sall bu génnee dina ko indil ngandim problème si élection yi ba mu dem deuxième tour moom, wala est ce que sax dina dem deuxième tour. Bu fekkee Khalifa Sall ñoom dañ ko bëgg a jaay doole ba du présenté si élection yi, mais nañu wut beneen candidat. Am na candidat yoo xam ni xaw nañ jegee Khalifa Sall tuuti. Waa PS bu leen Tanor Dieng Ndiaye, Tanor amatul benn ambition politique, ambition mooy këram ak poosam. Bu doon dëgg la moom mu mag Macky Sall jiitu ko fi nekk baron politique, waroon na taxaw wax ak Macky Sall si dëkk bi nu mu mel. Donc ñooñu noonu taxawuñu pour jàppale leen, dañuy taxaw pour jàppale leen seen poche ak ñi leen wër. Muy Moustapha Niass ma ko gisee muy réagir assemblée nationale, damay ru sax, damay rus, parce que Niass la sant, sama Serigne Niass la sant, damay rus sax di wax si Moustapha Niass. Alors Sénégalais yi bu leen dof, bu leen kenn doflu di leen inaugurel ay arena ay di leen dikk ay stade de football en 2020, mais 2020 yow doo ko fi, doo ko toog 2020. Sénégalais yi kaay ma wax la nag benn affaire, Sénégalais lambda yi ñooy fal président. Gis nga parti politique yi représente rien du tout, il représente rien du tout. Dama la bëgg a expliquer Macky Sall wàññil sa galaaj ñu jam la. Macky Sall defaral Sénégal ñoo la fal, tu nous as déçu Macky Sall, dañ ñu rusloo. Ñun ñu toogoon di xeex di wax pour yow pour nga falu, Macky Sall dañ ñu rusloo, Macky Sall tu nous as déçu. Te Macky Sall élection yi pour nga gagné ko foo nga dem ci kaw wax ak yàlla. Sama waa ji dama ni la élection yi ñu di yi ngay def nii di manigancé, di def say affaire ouverture, nga topp mbër yi ñu lay jéem a kay Macky, yow yaay lii Macky, yow yaay langam. Macky Sall gis nga dëkk bi balaa nga fiy toogaat lu leer ngay wax, te fii man gëwuma sax nga toogaat fi Macky Sall, parce que Sénégalais yi voté yore seen carte ñoo ngi miniru benn silence bu graaw boo xam ne ñoo ngi lay xoj. Macky Sall yi lay defloo nii yii dañ folklore af man maa ngi woon si sa bi ngay prêté serment, da nga ni woon ay gouvernance xawma lan sobre et vertueuse, que ni folklore bi dañ koy wàññi, 5 ans ngay falu. Ah Macky Sall di nga def indépendance de la justice, yow yaa ko fi waxoon di nga liggéey 500 000 emplois déjà. Mais Macky Sall on parle de si yow nga ni ma Sénégal émergent, Sénégalais émergent. Am na Sénégalais yooyu émergent, yow ñoo xam ne ñoo ngi émerger ay Sénégalais yu garaaw, mais fi ñu émerger tey ji nii
non du baax ci ñom quoi motax ma leni wax ni sénégalais yi jëli leen sen carte ngeen sécuriser sen vote sécuriser leen ko ba ben mauritanien bu mu dugg ci dëkk bi voter ben ghanéen bu mu dugg ci dëkk bi voter ben haïtien ben bourgeois wa guinée-bissau bu mu dugg ci dëkk bi voter sécuriser leen sen vote ngeen voter folle Macky Sall ci dëkk bi parce que du lu baax ci dëkk bi Macky Sall baaxul ci dëkk bi il est pas élégant il est pas éloquent Macky Sall lepp lu ñu waxon daf ko wéddi Macky Sall ben affaire clanisme lay jur fi lay indi ci Sénégal mom ak député yow nga xamni duñu ay sax député man amatul assemblée nationale xaaliss biñu leen fay war ñu leen ko fay tay ni Sénégal nga déw xif ñu leen di jox ñaata auto hein indi leen ay auto war na 10 millions yi son ko dénoncé won sa jox nañ leen ko mais dama ni la Macky Sall libérer Khalifa Sall nga bayiko mu dem Khalifa Sall sa nawle la Khalifa Sall sa nawle la Khalifa Sall sa nawle la si benno bokk yaakar la bokko donc bo démé ba éliminer ko c'est parce que amna lo ragal mais Macky Sall ka mo wax la gis nga bañ beuré di nga beuré bëgg beuré di nga beuré té sénégalais ñom ñoy beuré du sen mbeuri ñoy beuré lé sénégalais ñoy beuré té sénégalais yi nga xamni ñom ñoy sénégalais lambday ño upp deux fois sénégalais nga xamni ño bokk ci parti Macky Sall gessul sénégalais nga organiser ay élection yo xamni di nga genn par la grande porte même bou lay gagner boy gagner tamit nga gagner par la grande porte Macky Sall c'est un conseil bouma lay jox parce que xamna ni mënoma jur ay ño bokk génération Macky Sall gor gor lul pour Sénégal boul nek di top ñi la wër di la wax wi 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 gis nga ñoñu non parrainé wuñu kenn ay parti Jakarta lañ mënuñu sax indi 4 nit ci ben dama na Macky Sall gor gor lul way Macky Sall té nga libérer Khalifa Sall. Et puis ben affaire amna de bu Khalifa Sall présenté wul ñun dina nek ci ginaaw benen candidat bo xamni mo la fi folli yow ak ñi nga andal yépp mu wo len wo procureur bobu sax dina ki ñu wo len ñom ñepp tek len wax len lan ngeen defal Sénégal ak lan moy lan ak fan dossier yi ñu tejjon yépp dinañ ko tiji inshallah wa rahmatullah assalamu alaykum wa rahmatullah c'était un cri du cœur Macky Sall bu may wax ci yow sa damay mer mais du warul won démé ni Macky Sall ñun dañ la fonkon wul wul parok li ñu doon wax ak li ñu doon xamal ak li ñu doon gëmlo Macky Sall yoonu yaakute nga nek di def ni assalamu alaykum élection ya ngi ñew jël leen sen carte sécuriser sen vote voter contre le candidat Macky Sall assalamu alaykum.